ñasan salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni at. tey la samedi naa fekk seen salaam gi ñu joxe woon ci tuub bàkkaar bi pour yàlla jéggal seen bàkkaar tey jële bu leen ko fàtte da ngay bàyyi ba timis diggante timis ak gée nga julli juróom-benni rakkaan bu ci denk tari sootul faati ak juróom-ñaari ixlaas da ngay def ñaar sëlmal mu nekk ñetti sëlmal boo paree nga jël sa kurus nga wax téeméeri astaghfirullah mbaalu ko ëpp sëriñ bi wax na ni lii boo ko defee suñu moom na la jéggal sa bàkkaar yëpp waaye daana teg ni tuub benn la nga def na nga ko rëcc ba dootoo ci dellu daana teg ni boo ca delloo dina la teg daanu gën a rëy kon nag naafila gi ni ma ko daan waxee rek ak sànni tàccu la jox na ko kilifa gu nekk am na koo xam ne si bi ne woon na ko kaa ma jox loo xam ne si boo ko defee su moom jéggal sa bàkkaar yëpp waaye nag du bu ko defee yoonu tool kon nag naafila gaa ngi noonu nu ne suñu adama ak magam yàlla yàgg ak sa liggéey bi bàyyi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñasan salaam nee na jëfal na Bamba ñetti junni at sëriñ bi doora feeñ ba nit ñi man ci jot sëriñ Asan de nee na lii ko yàlla may romb na ay kayit salaam nee na ko cey xel muy xalam xamul li bur bi yàlla jox sëriñ Asan salaam te moom rek la ko jox lum masa wax lum yàgg-yàgg ding ko gis yàlla ko jox kas fu salaam yaa sori gis bis bim gane àddina rek la yàlla jox sayyiduna xudar garaat bi mu ko jox ilmu diraaya mooy garaat bim njëkk a jot ca lay gisee gis-gis yu raw gis-gisi bët képp ko sëñ Asan salaam masaana gis xam na la xam ci yow lu raw li bët di gis xol bu lëndam ak xol bu leer bu mën a doon sëriñ Asan xam na ko moom la yàlla woon gis na ko gis bu mel ni ab biteelu weer boo sotti ndox li na ci biir lépp a ko leer ni mi janoog nit ñi ni lay janoog itam malaaka yee ginne yi kii moo ami ndam saa su waxaan malaaka maa ngi jël si nit ab diir bu néew ñu tàgge ko ka moo ñasan salaam nee na jëfal na Bamba